bisimila mamboy ñëw na mamboy dikk na Abdoulaye Wade boo xëy ren balaa wax di déwén ndi ku Coro Sarr kon wax na parce que Abdoulaye Wade day ci tribune yéene kaay waaw ci coowal njiital Pastef gi la ak Adji Sarr Abdoulaye Wade day la koy xeeñ te mbir mi di ko saf mooy Ousmane Sonko mi la dañ koo gasal ndëgg sëri xel laa la wax dañ koo piégé waaw Abdoulaye Wade ci Vox Populi ne gis nga Ousmane Sonko mi la benn dafa moytuwul ñaar dañ koo gasal ndëgg sëri xel ñett ñàkk expérience ci boppam day la ab noon wa am doole lool daal di kon jëfandikoo bàyyu Karim Wade day ci évidence yéene kaay ak Direct News nee na waaye PDS nanguwuñu benn yoon ci ñu lalli kon malaanu kiiraange Ousmane Sonko mi la immunité parlementaire waa PDS d'accorduñ ca déedéet les si ko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day waaw ñàkk expérience kii di Ousmane Sonko ak yenn yoo xam ne tamit maanaam da koo tëlee di ay faiblesse am waaw waaye Ousmane Sonko tamit day daa moytuwul dara sur sa année waaw c'est énorme tey la gaa yi gën a bëri tey la gaa yi garaaw yi gën a bëri tey la day tamit gën a bëri ci corona gi li allahu akbar professeur Tandakha Dieye day ci tribune yéene kaay waaw nee na vaccin bi daal pikiir yi moom rek moo fi sës ngir dakal doomu aadama yi nga xam ne kon ñu ngi dee ci corona gi pikiir yi rek waaye nag ak lu ñu pikiiru pétrole bi mënuñu koo fàtte de déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal